أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk julli di ñu leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant si biir réew ak sa bitim réew. ñu leen di wax ngeen dal jàmm suñu canal lughatul arabiyya li ghayri naatiqiina biha. seen bi nag ñu ngi si waxtaane lépp lu jëm si wàllu lughatul arabiyya. tey nag ñu ngi eggali suñu darsul awalu mooy darsu bi ni passé. léegi ak tamrinun tey tamarin exercice moom la ñu war a def tey mooy ñu xool def exercice ak par rapport lu ñu jàngoon lu weesu. léegi tamrinun ula tamrinul awal mu ne la lii nag lu gënoon nag mooy tamarin yi nii lu ñuy wax exercice lu ñuy jàng tey ngeen xool lu mel ni bic wala seen kaye ngeen tiim si parce que lépp ay question la te lu gën si question nag foog nga indi ay réponse. kon bu ngeen amoon seen kaye ak seen bic lu ñu jàng tey ngeen bind ko, bu ko defee ngeen ñëw réviser ko seen bopp, ngeen poser seen bopp question yi, ngeen indi seen bopp réponse yi. loolu nekk na loo xamante ne lu leen di gaaw a dimbali la parce que sooy bind dara mu lay laaj question ngay bind di tontu, loolu day tax sa xel mi gën a ubbeeku si wàllu lughatul arabiya. waaw léegi mu ne la maa haza lii lan la. gis nga lii lan la instant damay laaj lii lan la. gis nga li ab caabi la. léegi mu ne ma lii maa haza lii lan la. léegi booy tontu da nga naan ko haza miftahun. gis nga dana la maa haza lii lan la, lii nii lan la, yaa nga caabi la. léegi boo koy tontu da nga naan haza miftahun. dégg nga deuxième bi exercice mu naan la gis nga maa haza lii xam nga téere la. booy tontu xam nga fi indil réponse bi. fi yow yaa war a indil sa bopp réponse. comprendre nga kon nu ma koy man nag naa leen indil réponse yi, mais lu gënoon nag yéen ngeen bind seen bopp réponse yi. ngeen bind maa haza yi yépp seen kaye, après ngeen toog di réfléchir, ngeen xool nga xam ne lii bic la, lii téere la, lii jamaa la. ngeen xam nan ngeen koy defee ba trouver seen bopp lu nekk kalima bu nekk ngeen xam nan lañ koy waxee ci arab, ngeen indi réponse yi. gis nga haza miftahun, ma haza kitabun, ma haza qalamun. gis nga ma haza lii lan la, nga tontu nga ne ko haza qalamun lii bic la. gis nga mu delluwaat mu ne la ma haza lii lan la, ngay sooy tontu nga naan haza baabun lii buntu la. ma haza sooy tontu nga naan haza baabun lii de ab buntu la. gis nga mu naan la fii ma haza lii lan la, booy tontu da nga naan haza baytun. haza baytun lii ak ab néeg la. ñëw fii mu ne la ma haza lii lan la, nga ne ko haza kursiyun. xam nga lii yëpp jàngoon nañ ko suñu leçon bu njëkk. lii jàngoon nañ ko suñu leçon bu njëkk. léegi nag da leen defar fii exercice pour ngeen gën a comprendre kalima yi. waaw ñu takraar ñu baamuwaat ko. haza ma haza haza miftahun, ma haza kitabun, ma haza qalamun, ma haza babun, ma haza baytun, ma haza kursiyun. voilà noonu ngeen koy bindee. léegi tamrinu saani
exercice ñaareel bi moo nekk nii léegi mu ne la mu lay laajaat xam nga fële dala indi woon maa istifham na boo ko déggee suñ koy laaj buñ koy laaj li ghayril aqil lañ koy laaj loo xamante ne amul xel lu mel ni mala wala leneen wala xeer wala buntu wala sees loolu maa nga indi boo koy laaj da nga naan maa haza waaw da nga naan maa haza gis nga fii mu indi la hamzatul istifham mu ne la a haza baytun ndax lii néeg la yow yaay xool nga bind mu ne la a haza baytun ndax lii néeg la lii xam nga lii du néeg léegi nga naan laa nga indi parce que alif bi la indi hamzatul istifham boo koy tontu laa naam nga indi wala laa bu la waxee a haza baytun ndax lii néeg la xam nga lii du néeg booy tontu da nga naan laa déedéet lii du néeg de haza masjidun noonu ngay tonteem haza masjidun lii jàq la gis nga ñu baamtuwaat ko mu ne la a haza baytun ndax lii néeg la nga ne ko déedéet laa haza masjidun lii jàq la gis nga mu ne la a haza miftahun ndax lii caabi la déedéet nga ne ko laa haza qalamun haza lii qalamun pik la dégg nga boo ñëw suuf mu ne la a haza qamisun ndax lii yére la xam nga lii yére la kon da nga naan naam waaw haza qamisun lii kay yére la voilà haza qamisun ndax lii yére la booy tontu da nga naan naam waaw haza qamisun lii kay yére la voilà bu nekkutoon yére bu la waxee haza qamisun da nga naan laa mais bu nekkee yére nag da nga naan naam waaw haza qamisun lii yére la voilà léegi mu ñëw mu naan la haza najmun ndax lii nii biddéew la am nga biddéew la booy tontu kon da nga naan naam waaw haza najmun lii kay biddéew la voilà ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jëloo njukkal bu fekkee c'est la première fois ngeen tombé ak samay vidéo ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné aussi canal bi ngeen dooleel canal bi bu baax a baax waaw parce que loolu nekk na loo xamante ne luy njëriñ canal bi la ñu ngi leen di ziar bu baax ak asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba suñu beneen dars incha allahu asalaamualeykum